salaamaaleykum gaañ yi kon tey ñu ngi ñëw fii à la Solevo ñëw dajeeg ñoom waxtaan ak ñoom ci seen produit sëriñ bi noo tudd. salaamaaleykum maa ngi tudd Etienne Ndao nekk commercial agro Solevo ñu ngi ko xamee ci Sigogne am na fi presque lu ëpp ñaar fukki at Sénégal tey turam ngi nekk Solevo donc Solevo boo ko gisee multinational mu ci réew yu bëri donc mu ngi yëngatu ci wàllum développement mbéy lépp luy sukkali mbéy mi boo ko xoolee lépp lu nekk ci wàllum jiw lépp lu nekk ci wàllum produit traitement mooy insecticide yeeg fongicide yeeg nématicide yeeg aussi moom mu ngi ci aussi ci engrais yi xeetum engrais yëpp par rapport ak xeetum irrigation yi wala xeetum mun nañ ko wax goutte à goutte wala irrigation ci bion ci wàllum waaru ak Fouta wala mu nekk lance wala mu mënti nekk ci goutte à goutte bi. waaw tey dañ ñëwoon nag doon bëgg waxtaanee lu jëm ci culture bu am importance suñu réew muy soble Solevo ban expérience la am ci soble. daanaka Solevo réew yu bëri mu ngi jox béykat yi lu ñu soxla ci wàllum mbéy soble donc am na ci expérience di liggéey ak aussi laboratoire yu bëri yu am doole. yoo xam ne waaye ñaay ak qualité yu mucc ay na dañuy def ci adduna bi. donc boo ko xoolee Solevo ci boppam xeetum dal mi la indi Sénégal boo xam ne cycle bu ñaari variété soble bu gàtt la et aussi indi tey Galminasco boo xam ne aussi conservation aussi denc boo xam ne mën na yàgg te dara du ko yàgg donc boo ko xoolee Solevo aussi maa ngi ci Waalo ak Fouta ak côté Niayes bi maa ngi fi def juróom-benni at loo xam ne ci soble la ñuy yëngatu donc am nañ ci expérience bu bëri te aussi béykat yi xam nañ suñu qualité soble. soo ko doon xayma ci ñaata surface ngeen jaay semence ci Sénégal. donc boo ko xoolee tey ci suñu wàllum njaay variété soble yi tey surface yi mu ëmb diggante Niayes ak Waalo ak Fouta toll nañ ci 16000 hectares yoo xam ne ñu ngi koy jox ay béykat yooyu dem nañ ci union yi. coopérative yi ak mën nañu wax coopérative ay IPOS ak yoo xam ne kuréel yu am doole ci wàllum soble ci Niayes bi aussi pareil. loo xam ne ñun ñoo leen di jox soble donc loo xam ne toll na ci 16000 hectares yoo xam ne at bu nekk ñu def ci ay rendement yu mucc ayib yoo xam ne tey am na solo ñu wax variété Sigogne tey qualité la. ci wàllum soble Sénégal. waaw kon tey soo doon présenté Galminasco bi wan ñu ko ñu xool ban variété la. tey boo xoolee ci suñu soble tey Galminasco. moom moo nekk nii. Nasco boo xam ne tey rendement yi day dem ba 35 tonnes à l'hectare. ci loo xam ne vraiment ku ko ji rek dina yomb a jaay. deuxièmement rendement aussi ci tool mën na dem ba 35 tonnes à l'hectare. cycle bi ñaata fan la. cycle bi benn weer lay def pépinière ak ñetti weer ak moitié ci tool. donc boo ko xoolee cycle bu gaaw la. ren ñu bëri daaw ak ren ñu bëri def nañ ko. donc xam nañu rendement yi gis nañu rendement ci Galminasco. donc moom soble bu xonq la. waaw soble bu xonq bi la loo xam ne baana yi xam nañ ko. ci marché bi yomb na jaay. donc loo xam ne aussi day fees del am poids 10 aussi. lu am solo la par rapport ak soble. soble boobu soo ko doon béy yan produit nga ko woon àndal. te Galminasco pour nga boo xoolee Solevo ci boppam. donc du jox programme culture boobu jaay jiw kese dem na ci wàllu ci herbicide yi. wala ngay commencé béykat yi. formation yeeg la ca topp aussi daf lay jox programme culture. loo xam ne
ñax yu soxor yooyu. moom moo la ci moom moo leen di rey. loo xam ne pour nga da nga war a nettoyer tool bi raxas tool bi ba mu set wecc. donc ci nawet wala ci noor tool bi day set wecc. produit boobu nu mu tudd. produit boobu mu ngi tudd glyphadère. di ko wooyee blocage. am na ñu naan ko tiir bi sax. ñu wax ko balaa ngay commencer bay. d'accord donc ba ca topp aussi. xeetu herbicide yi. tey balaa ngay répliquer. am nga herbicide bu ñu tuddee alligator. béykat yi tiir. ñu wax ko tiir boo xam ne bi ngay jimbat ñaari fan yi balaa ñax di sax. boo jëlee ñeenti bouteilles yi nga pompé ko. tey day xeet bloqué xeeti ñax yi ñëw yëpp. bu ko defee béykat yi lu ñu faral di def ñaari kaas ataaya la ñuy def. ci tiir boobu. ci mbànd mu nekk ci mbànd bi. jimbat soble. et puis di traité bu ko defee balaa ñaari fan. balaa ñax di sax ko boo xoolee béykat yi bu ci topp ban la. ñaari mooy boo jimbatee wala aussi soble baa ngi dem. fukki fan ak juróom ba weer. am na beneen xeet herbicide boo xam ne moom mooy ñëw. pour rey ñax yi mu ngi tudd icocadien. ñu def ñaari kaas ataaya ci mban bi. donc pompé ko ci biir soble bi. dina rey ñax bi. bàyyi soble bi. ban ñax lay téye moom. donc mu ngi régler xeetu ñax yu tuddee graminé. xeetu ñax yoo xam ne xob yi dafa sew. yooyu yëpp lay dindi ci tool bi ba mu set wet. te ñoom ñoo gën a bëri ci tool yi. donc boo ko defee soble bi dina dem te du am benn jafe-jafe. parce que boo ko xoolee. xeetu herbicide yi. pour dimbale soble bi ci wàllum engrais. soble bi il faut mu lekk engrais bi yëpp soble bi aussi il faut mu jëfandikoo ndox bi nga koy def. donc ñax bu amul rek soble dina naat. parce que amul benn ñax bu koy sonal. suñu jógee ci loolu yan insecticide nga am yow. boo mbéy yemul ci ñax ma kese. mais mbéy aussi il faut nga aar sa soble. sa gàncax soble il faut nga aar ko. pour nga aar ko il faut nga am ay. xeetum insecticide. xeetum insecticide yoo xam ne tey soble boo am nañ ko. pour xeex gunóor yeeg. sax yeeg weer yi ci tool yi. il faut nga am suñu gamme insecticide boo xam ne bi gën a gaa yi xam cas optimal lañ gën a xam. topp Bomeg. gaa yi xam nañ bu baax Bomeg. ci acariens yi. ci soble aussi gaa yi xam nañ pour weer yi aussi xam nañ Kayma B19. yoo xam ne lépp nekk xeetum sax. ci pépinière ak ci tool ba am na solo. aussi am na bu ñu tuddee Sava Alert. Sava Alert aussi bu am solo la. donc lépp luy kotom lépp luy nekk feebar yoo xam ne yeneen xeeti sax yi la ay chenilles. Sava Alert bi moom moo koy réglé. donc ba ca topp mooy. ci wàllum produit traitement yi aar gàncax bi aussi. ci pépinière ba du seey. am na jëmpër aussi fongicide la boo xam ne champignon yi yoo xam ne gunóor yoo xam ne kenn du ko gis ak bët. moom moo yàq tool bi di seeyal pépinière yi boo defee jëmpër benn sachet benn mban. réglé na ko ci tool ba aussi. jëmpër aussi xeetum xob yi di am ay taches. yëpp loo xam ne day lakk. xeetum jëmpër yi aussi mu ngi ci tool ba pour régler. problème boo jimbatee pare jëmpër dafa war a dem. bu ko defee du soble bi du nëpp. waaw lu mel ni fongicide yi ñaata yoon nga koy war a utiliser ci sa tool. donc lu am solo fongicide lu am solo la parce que day xeex champignon yi. ñu ngi koy commencé ci pépinière ba. boo jiwee bés bu njëkk bu muy sax. da ngay dindi ñax bi. def jëmpër. donc boobu mooy première utilisation. donc boo ko pompé bu dooree sax rek bu ko defee pépinière bi du seey. ñaareelu utilisation mooy boo jimbatee tool ba. bu muy am ñaari semaine rek. war nga def jëmpër. ci première application ci tool ba. buy dem ba waaj a def ay soble yu ndaw aussi. nga def deuxième application ci tool ba aussi. bu ko defee xeetum feebar fond de semis. mooy lii seey wala soble biy nëb. jëmpër en tant que fongicide réglé na ko. d'accord dama gis nga indi fi benn gamme engrais foliaire lan mooy njëriñu engrais foliaire. boo xoolee soble aussi. cigogne wala solevo ci boppam. engrais daf ko amal solo parce que engrais moo nekk gàncax soble moom mooy lekkam engrais mooy lekkam. donc lu am solo la donc engrais yi dañoo war a indi lu soble soxla ci wàllum engrais. war ko tibb ci suuf pour wala mu jaare ci xob yi pour jël ko. donc lu am solo la béykat am lu ñu tuddee ay xeetum engrais foliaire. wala am xeetu enracineur boo xam ne ci xob yi lay jaar bu ko defee moom mooy tax aussi.
soble am yenn ferñeent yoo xam ne moom lay manqué pour indi ko mën na lu ñu tuddee oligo-élément doo xam ne moom moo koy indi NPK bi azote phosphore ak potasse daf ko indi aussi benn yenn xeet alligator donc booy door a commencé soble ci pépinière ma am na lu ñu tuddee enracineur mooy némaracine doo xam ne reen yi lay jox doole départ ba ci pépinière ba ak aussi ci tool booy door a jëmbat boo jimbatee aussi muy am ñetti semaine weer am na bu ñuy tuddee nitrogofol démarrage boobu aussi 1465 ak yenn ferñeent yi oligo-éléments yi moom lay indi mu ngi tudd nitrogofol démarrage moom la ñuy njëkk a pomper ci tool balaa muy pommer soble buy waaj a pommer nag am ay soble yu ndaw di door a départ noonu am na bu ñu tuddee nitrogofol 41728 boo xam ne ñoom ñëpp dañoo dem ci xeetu maraîchage mais ci soble bi am na solo parce que day tax soble bi rëy 10 aussi deuxièmement aussi soble bi aussi mun a am rendement yoo xam ne yu mucc ayib la donc dañ koy yenn xeeti soble xeetu engrais foliaire yi lu ci am solo béykat yi ñeenti couvert la ñu def ci mban ñeenti couvert la ñu def ci mban bi pompe ko suba teel wala ñu pompe ko suba ngoon bu ko defee gàncax bi daf koy jël jaarale ko ci xob yi et puis bu ko defee rek mu wane ko ci wàllum rendement soble